laax daf lay kilo lii daw ma ko def di naan café naan meew dugg dafa kii solo il fait chaud waa nijaay waaye lu la dal di leen loo xewle bay naan café 5 heures bii nijaay xanaa wóoroo la ilaha illallah nijaay kilifa gu toll na yow amoo leen looy def lu tegale say tànk teg sa kawoy bii may wax nga jël café di ko naan mel ni tubaab fanaa juubu naa de fanaa Quel dubu mu naan café 5 heures waaw papa mais dama juubu xamal la yaay xam café fii dama juubu déglu ma fii laa la wax xam nga lan laa la xamal xaw ma damaa juubu xaw ma damaa juub waaye gis nga kóoru tey jii ndogu li di nga ko araamal mais dama juubu na tey ndogu li di nga dama juubu tey doo ndogu yow te gis nga bu ndee ndogu mu mel ni moom ndogu tey moom doo ndogu tey yaay démb bi mu ñëwee mu mel ne ku mës ta lekk maanaam sam papa nag koor gi jàpp na ko muy lekk yi xeetu lekk mais Fana ndeke yow papa yow nii ngay def Fana na nga régler say paroles régler say paroles dama juubu man sa doom sax damay wóor ba ngoon yow kilifa gu toll ne yow loo xew ne naan damaa juubu mais xaw ma lu ma ko naan kilifa gu toll ne yow loo xew ne naan damaa juubu xaw ma lu ma ko naan la dama waxoon yaay yow soppeeku nga ne war ngaa dugg ci ruq ma nakan laa wax kilifa gu toll ne yow war ngaa dugg ci ruq ma nakan xool sa bopp yow waaye li mës naa koo gis man tey Fana su ma àndoon nag sama nawle tey dugg ci kër gi du am gàcce moo ñuy rey ci àddina yow ba nga jógee Dakar ba léegi amul ma neex ci yow te nii nga mel waaye xamal naa la leen de tey ginaar yi ma togg ndogu yow dama ne ginaar yi ma togg ndogu gi def ko araamal yow tey ginaar yi ma togg ndogu kilifa gu toll ne yow ngay naan café bu neex de di soppi tey doon ndogu yow Sina Sina bi nga nekk rek yow ni nga nekk ko rek Firi tey moom ci ndogu wet gi. di ko araamal sokaya de ta mère papa Wala te sa yéen yaay. naa la continuer nga naan café Fana tutu mais dama juubu lala salaamaaleykum. ça va na nga def ñu ngi koy wax. Kon na nga def. lii lan la lii tuur fii lan. dama ji tutu de moo yoroon cafetière bi mu ci ko tuuru tutu cafetière 5 heures. waaw da doon waajal ndogu bi mani taxaw doyen tuutu mosul ëppale ak nii. non moo ko tuutu ñun ak moom ñoo nekk ci kër bi. waa léegi ba ci lan tuutu mosul tuur café ci vélo. mais tey de ko rek tuutu kañ la ëppale ak nii. am na defal ndànk yow café tuur yow takkul ci yow xam deful nga ndànk. yéen bu ma leen toppee ngeen ni maa ko naan kii dafa tuuru yow yaa ko naan nga naan la. yaa ko naan kay. xam nga liñ ma doon wax ci yow maa ngi koy commencé a gis wax la kii yow yaa ko naan. yaa ko naan nga génn kër gi de da nga war dumaane taxawaay buur ko génne kër gi moom li mu wax dégg la ci moom. mais kii du dégg dafa di tuuru na kay dafa tuuru lii kam anam bu ma ko naan mu tiis kaf kay bu tuuroo day tàkk yow kaf tàkkul fenn mu ngi fii kaf mu ngi fii. moom moo fi ne nekk. nekk mu di joxo ñaam Ahmed wax na fii xam nga li ma la wax. maa ni gis nga maa ni yàlla xam na ak unité bi xam ne ñoo ne dem suñu. xam moom affaire bi maa ni. lu yéen kër ngay naan kaf nga ne naanoo kat. waa ji ñoom lu leen dugal sama kër yaa naan kaf kat. mais bu ma naanee café ak bu ma ko naan luñ seen yoon mais di ma respecté amu leen papa réew mais li ngeen def gi lan la man gisuma la nga dem fenn dangay toog fii rek. maa ni suma mbokk nekk na ci montagne nekk na ci ngumba ngéwul. maanaam am na mbokk naar bu bëri ci réew. koor gi tàng na tey de. jëpp de ko tàng. ala waa ji bi borom kër bi. Dumaay. oui maa ni boobu àkk bëri si waaw moom léegi Ndakaaru bay bu demee rek bu ñëw dafa sens. yéen a ngi sa papa waaye yéen sax am na lu ma leen bëggoon a wax ndax fan yi damay togg xëdd bu baax teg ko fekk du lekk ko xaw ma ku ko ciy lekk rek ci yéen ñaar. kenn kan moo koy lekk fi kana kii. waaw li tax ngaa jéem ma ko man.
man dama xam luy kër. maa nii moo ko lekk moom mi ngi nii. xaw ma ku ko ciy lekk waaye dina feeñ ndax sama papa ñëwaat na de retour du xam ngeen ko. Fana xam nga man duma lekk kédd kaw ma sax luy kédd yow bi yaa koy lekk. maa nii naar du xëdd mbës nañ la ko def mbës nañ. ish. waay. waaw kaaral man bu ma fi jógee sax damay dem kër Thier. Thier na ma. kër xam kër Serigne kër Thier Bachir. Bachir tam. ah boobu bu baax mi ngi na. xam nga. amet xam nga Thier Bachir. kon daay sax am na suma mbokk grand père. munoo fépp nga am fu mbokk nag yemal ci naar. sori fay dara kala grand père. yéen a ngi ci waxtaan wi. yaay tut. la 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 yow léegi ni nga mujjee mel léegi. mais Moussa ci la ne. maa ngi nii père. mais Moussa da nga jeex. oui. boy da nga maigrir père yow de la yàpp. waaw dinaa lekk yàpp mais père yow léegi di nga mel. waaw xam nga il faut ngeen di tukki. parce que boo doon tukki doo xam fu dëkk neexee. waaw aussi di tukki di découvrir. c'est xam loo xamuloon. mais dafa baax. oui. booy jënd tukki. oui père kay sama màggee comme yow laa bëgg a mel. sama màggee comme yow laa bëgg a mel. père doo jox ma si kosi boobu mooy sol comme yow. oui ma jaaral kër ga. naa la may placé. et puis lii sa look quoi lii la solee waaye man yii ñooy sama sol da nga war a jox may def si. non yow pour wax dëgg. oui ay père. tey Moussa. père kontaan naa ne. mais li nga def baax na. waaw mais nii la. oui. kontaan naa ci yow. ñoo jaaral kër ga. maa fa jaar incha allah naa fa ñëw. waaw waaw naa fa ñëw ko jox ma si bagage yi. incha allah incha allah merci Moussa. baax na. mais Moussa mi jeex na kii genn wàllam sax desul ci moom. bëggee xaar ma ñëw toog bokk ak yéen waxtaan. yaay tuuti siis. waaw yaay booy noonu nga def sa sa yaay de xam nga ni daa jëm mag. sama yaram neexul. yaayam dafa tarte dafa tarte. doom bi dafa baax waaye. sa papa ne waaw wuy leen ko. yéen dama leen a fekk daa mel ni da ngeen waxtaan. waxtaan àdduna rek. waxtaan rek. yi kay am na caay waaye tuuti damay waxtaan ak xam moom. ngeen lan laa bëgg nii ma leen fekkee daal man neex na ma. damaa bëgg nag ngeen nekk ci jàmm comme ni ma leen ko waxee woon rek. dëgg la bu dëgg. ñoo leen luyee kër gi waaye ci kër gi ngeen bokk. te xam ngeen ne sama nijaay ñëw na. te xam ngeen ne ku naqari deret la. waaw dëgg la boobu moom xam na neexut a nekkal dafa naqari deret te dafa tàng jër gis nga ni may nekkee ak moom. yéen a ngi dégg. mu bëgg nag ngeen nekk ci jàmm ndax su fekkee nekku leen ci jàmm dina leen génnee kër gi. dina leen génnee kër gi de. ah man tuuti man yàgg naa ci kër. ah yàgg ngeen fi waaye nekk leen ci jàmm rek. maa ne xanaa kon bii la waxal. amet yéen ñaan ñëpp laay wax. ñun ñaar kii kay lay waxal nekkal ci jàmm. ah kon jàmm moo gën a ay. jàmm moo loxo gën bi. léegi am na jàmm. lii moo baax. am na jàmm léegi. nekk leen ci jàmm rawatina weeru koor. koor boo ci nekkee koo xuloo woon ak moom da ngay jubóo. waaye nekk ci koor di ñiiroo ŋaayoo jàppal ma yaa ko ne yaa ko ne. waakul. waa nijaay ñëw nga. mais ku ma waxoon ne duma ko gëm. muy la. tutu man ngay jëw ndax pël beeg naar bi. yow fan laa la jëwee yow. non man di tollu fa dëgg la nga naan sama nijaay lii sama nijaay laa sama nijaay loo. yow fan laa la jëwee nijaay. ñaar ñii ñoo tax nga may jëw yow. xam lan laa doon wax. man yow jëwul ci yow. yaay tutu jëw la defe. yow sa naqar deret ji pour lan la. ñaar ñii am na ku la ci doxaan. maa ko wax. waaw xam nga ñaar ñi nga yëndeel. salaamaaleykum. yow na nga tee sa gada. koolal. tegal sa gada. xool ma ci. yaay tuuti defal ndànk. xool ma ci Ardo. defal ndànk rek. xoolal. maa la ko ñaan xoolal ci man. xoolal man. yow da ngay génn kër gi tey moom. da ngay génn. du ma génn damay fay lu yaas. bett nga ma. maa ni lu ma la bett ma. yow xanaa da ngay jël daal. nga bàyyi ko rek bàyyi ko man. maa ni lu tax mu yàq sa wax doxal ci ma. yow da la waroon a doxal sama jabar nga am loo gisee. fii kenn doxaanu kenn. waaw yow kàddu yow. yow yaa bon yaa baax dara yow. yow li ma la teralee. yaa ci taxal bon dóor. taxal bon dóor. yaa ban yow. yow xanaa da nga jël daal. yow man ngay ji njaaloo. yaa bon nga mel ni ku mandi nii sa jëy. léegi nan nga def léegi da ngaa fula ci doxam sax nga di ma attaqué. amme doxaanoo kenn kii dafa jël daal. yaay. yow maa jël ci kër gi. boobu dóor teema. yéen na ngeen maa ba yéen. moom si kër tax na nga may dóor. taxawal.